أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين bokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si neen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao fas yéene waxtaan ak yéen ci histoire yonent bu am solo muy Seydina Yunus alayhi salaam borom bi subhanahu wa taala nettali na ci alquran tudd seen tur ñaar fukki yonent ak juróom muy 25 prophètes borom bi subhanahu wa taala tudd seen tur ci alquran wante yonent yépp soo bëggee xam seen lim gannaaw ba ñu ko laajee yonent bi daf ne 124 000 yonent lañu mu mel ni ñi nga xamante ni ñoom la ci yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 313 lañu ñi mu tudd ci alquran 25 lañu mu di ñaar fukk ak juróom kon tabarakallahu Seydina Yunus alayhi salaam borom bi subhanahu wa taala jagleel na ko saar ci alquran ba noppi itam mu bokk ci ñi ñu tudd ci alquran suñ borom subhanahu wa taala saar wi mu ko tuddee di suuratu Yunus daanaka tuuti la ci wax ci histoire Yunus ba pare ñu tuddee saar bi Seydina Yunus alayhi salaam ana kan moo di Yunus ak jan jagle la am ba tax daraja jooju yëpp yàlla jox ko Seydina Yunus moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax sama mbokk ma gis nañu bi mu demee Taif ci ay nijaayam moom Seydina Muhammad doon fa wut ndimbal ñu toroxal ko boole ko xale yaak dof ya ñu koy sànni xeer ba nàccal tànk ba fa mu toogoon am na benn chrétien bu ko fa fekk maanaam benn nasaraan su ma nee chrétien sax tooñ na ndax diine nasaraan dafa séddale ko ci ay kuréel ni ñuy tuddee chrétien yi tabarakallahu maanaam catholique yi defe naa ñooy chrétien yi waaw catholique yi ak orthodoxe yi ak évangélica yi su ko defee bi mu ñëwee fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog mu jox ko tàndarma tabarakallahu ndax buñ la yaree ci diine boo gisee nitu diine da nga koy fonk donte bokk leen diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko ca loola laaj ko ne ko yow foo dëkk mu ne ko nii na waa maanaam nay na waa mu ne ko dëkku sama mbokk ma Yunus kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yëpp ay mbokk la leen jàppee donte mooy seen sëriñ donte mooy seen sang waaye ci modestem da daan wax rek sama mbokk ma looloo taxoon ku mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu bu daan bind lettre taalube dafay wax min al axi fillahi ila al axi fillah loolu daf ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon diw sama taalube la ak yooyu yëpp waxu ku rëy la ak ku ñorul waaye yonent bi daawul waxee noonu waaw sama mbokk ma rek te ku ne xam na ne mooy sangu yonent yàlla Yunus Yunus alayhi salaam mu ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Naynawa wala Ninawa ci gox bu ñuy wax Muusil ci réew mu ñuy wax Irak foofu la dëkkoon yàlla yónni ko nag ci mbokki boppam ndax bu njëkk ba yàlla bu daan yónni daf lay yónni ci say mbokk
boo dee séeréer mu yónni la ciy séeréer soo dee tukkulóor mu yónni la ciy tukkulóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la yàlla yónni ci mboolem nit ñi mu bokkal der ak ñi mu bokkalul der ñi mu bokkal làkk ak ñi mu bokkalul làkk waaye ku dul moom rek dañ la yónni ci say mbokk waaw moo tax yàlla di wax rek ila qawmihi waaye yonent bi doo dégg ila qawmihi mukk waaw ila naasi kaafa rek ci mboolem nit ñi la ko yàlla yónni ba muy waxtaan ak ñoom di leen waar ñoom dañoo daal di fetteerlu gis nga boo xoolee jikkoy irakien yi ci jamono yonent yàlla Yunus moo ñëwaat ba ci jamonoy Seydina Xuseyn ndax ñoo seetaan ñu rey Xuseyn ba pare ñu rëccu looloo indi chia moo tax ñuy parparloo ci yonent bi ak waa këram ndax dañu ko seetaan ba ñu rey ko te ñoo ko woolu ba mu ñëw ñu croiser seeni loxo mel ni dañu jàmbure ci moom ngir ragal jaasi ñu rey Seydina Xuseyn ci seen kanam ñu dem ba ca kanam ñu yëg ne def nañu erreur ñu rëccu kon histoire dafa répété wu ñoom itam dañu amoon yonent yàlla Yunus comme ab yonent yàlla yebal ko ci ñoom bi mu ñëwee tabarakallah waxtaan ak ñoom waar leen dañoo bañ ci njëlbeen ga waaye dañoo dem ba ca mujj ga itam ñu nangu kon histoire dafa répété wu loolu lépp dana feeñ insha allahu ci biir waxtaan wi kon yonent yàlla Yunus bi nga xamante ni yàlla yónni na ko ci mbokkam yooyu tamarradu alayhi wa saxiruuhu fetteerlu nañ ci kawam di ko lor di ko ñaawal di ko moke ba mu mujj mu naagu ci ne ñii de dootuñu ma gëmati mu mel ni naagu yonent yàlla nuux ba moo dellu si waaw rabbi innahum asawni wattabau man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaara waaw yàlla ñi ngi ma yónni day faale wuñu ma te yaakaaruma ne danañu ma faale mu def na yonent yàlla nuux defoon moom itam daa di ne rabbi laa tazar ala al ard min al kaafiriina dayyaara waaw yàlla bul bàyyi kenn ci kaw suuf ndax ñii nga fi bàyyi baaxuñu mu ñaan ne yàlla maa ngi lay ñaan ñii de yàlla nga wàccee mbugal ci seen kaw ndax ñu ngi may jonkanu naan ma bu fekkee yàlla la yónni te gëmuñu la te nee nga bu ñu gëmul yàlla wàccee mbugal ci suñu kaw kon nag wàcceel waxal sa borom mu wàccee mbugal mi ba mu ñaanee loolu tabarakallahu daldi génn dëkk bi te warul woon a génn dëkk bi ndax amul benn yonent bu saña génn ca ña la yàlla yónni lu dul ci ndigalu yàlla dellul ci màkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko waa màkka def ashaddu durran min al aada abu lahabin ñi gënoon a tar ak lor ci yonent bi di ko lor ci màkka mooy ay mbokki boppam ke ci jiitu mooy bàyyu boppam abu lahab xanaa kon foofu la gën a méttee ndax tax na yonent bi daw déedéet bi ñu commencé di rey ñi ko gëm daf leen a digal ne dem leen Éthiopie ñu daw dem toog fa ab diir ñu ne Omar dugg na ci lislaam léegi jàmm am na surtout bi suratu najmi wàccee am ñu dellu siwaat jóge Éthiopie bi ñu ñëwee affaire bi gën a pur ci ñoom mbugal mi gën a metti yonent bi ne leen delluwaat leen ñu dellu ñaari yoon gàddaay nañu ko dem mais taxul yonent bi dem lu tax ndax sañu ko fokk mu am ndigal pour dem bu amul ndigal donte dañ koy rey ci biir Makka du fa génn mu nekk ci loolu ba suñu borom keroog bi ñu defee réunion ci Daaru Nadwa ne dañ koy fekk ci kaw lalam rey ko ci la ko yàlla waxee nag ne ko demal Madinatul Munawwara muy soog a dem waaw lu tax yonent yàlla Yunus deful noonu moom ñaanal na leen mbugal rek daal di yenu bagage am ne day dem parce que dafa am influence bu nekk ci suuf bu mu déglu te dégluwul ndigalu boroomam mooy lan
dafa amoon ci ay taalibeem ñaar ñu ko gëm. kenn ki dafa fees dell ak xam-xam, ki ci des dafa fees dell ci mën a jaamu yàlla. kon al aabidu wal aalim. ki nga xam ne jaamukatu yàlla la ne ko génnal dëkk bi ndax ñii duñu nitu dara. foo fekk jaamukatu yàlla ak borom xam-xam duñu yem xol, ndax borom xam-xam toujours mooy ëpp yërmande. kii jaamu yàlla ci kër gi bu gisul ñu jaamu yàlla danaan na ñëpp alku, mais borom xam-xam toujours moom ci xam-xamam yërmande koy lal, ndax xam-xam ci yàlla la jóge, jaamu gi nag ci yow la jóge. waaye xam-xam alalu yàlla yàlla du aabid mais alim la. moo tax borom xam-xam yi ñi ci ëpp ci ñoom borom yi yërmande lañu tabarakallah. moo tax boo demee ci borom xam-xam su masala ñëwee ba gën a woyof la lay ubbee. waaw jaamukatu yàlla bi moom tabarakallah moom mooy loolu rek. waaw jaamukatu yàlla bu la jiitee ci julli day guddali saar tabarakallahu, taral julli gi ba macha allah. waaw jaamukatu yàlla boo nekkee ci wetam su fekkente ni tabarakallahu xaw ngaa sàggan tuuti mu ne la safara nga jëm. bu dee borom xam-xam bi nag ne laa yërmande yàlla yaatu na. kon bokkuñu. loolu sax dafa xew ci corona bi mu amee jaamukatu yàlla yépp ñoo ne nanu ubbi jàkka yi. borom xam-xam yi ne tee ñoo teey ndax ubbi gi lor mën na cee am. gis nga ba tey bokkuñu. Yunus alayhi salaam, Seydina Yunus déglu influence su borom jaamukatu yàlla bi tabarakallahu. Yunus daal di génn dëkk bi. borom xam-xam bi ne Yunus mu ne ko labbayka, mu ne ko tee ngaa toog, mu ne ko ndax diggante xaj ceeg dóor yiw yàlla xaj na ci. gis nga ñaan nga waaye yàlla bëri na yërmande. gis nga boo toogee ñuy waxtaan ak ñoom boo sàgganu rek ñii ni ma leen gisee mën nañoo retourner, mën nañoo tuub yàlla jéggal leen. wante Yunus dégluwul borom xam-xam bi, jaamukatu yàlla bi la déglu. mu daal di génn dëkk bi ci lu dul ndigalu boroomam. comme dëkk bi pour nga génn fa fokk nga jël gaal. bi mu ñëwee gaal gi mu jël, bi ñu demee ba ca digg géej ga ñu gis géej gi amuk coppiku, ndax ngelaw upp na fu mu neexeewul gaal gi. waaw ndax ngelaw bu uppee fu mu neex gaal gi day daw daw gu neex. arabay léebe noonu. ngelaw li nag upp na upp goo xamante ni bu ñu sàgganul ñëppay suux. waaye am na lu yàlla bëgg a wane. ndeke gaal ga benn muy gaalu ay malaaka, wallahu alamu, yàlla xam. waaye daal wax nañu ci soir ne borom gaal gi daal nee na melokaan wi bu masaana am rek am na ko mooy yàlla ko dugg ci biir. ñii ne am na jën wu mag wu leen gàllankoor ne leen naa gémmiñ gi. ñu ne bu masaana am lii rek foog ñu yoole ko benn doomu aadama, sinon dana daaneel gaal gi. ñu ne kon nag lu ñuy def, ñu ne bu kenn tooñ kenn nanu bantalee, nenu tirage. ku bant bi dar rek ñu jox la jën wi, wala ku bant bi dar rek ñu jox la géej gi. ndax bant bi ka muy dal mooy ki mooy yàlla. ñu bantale mu dal ci Yunus, ñu ne déedéet, kii dëkk ba mu nekk moo fa gën a baax. kii dëkk ba mu nekk moom la fa yàlla soxla ndax moo ko fay jaamu. kon yaakaaruñ ne kii bant bi war na ko mën a dal. nanu tiraajaat. ñu defaat ñaareelu yoon, bant bi dalaat ci moom. ñu ne mbir mi doy na waar. waaye ba tey rek ñu jàpp ne dañoo juum, ndax ku baaxee nii wax dëgg yàlla yaakaaruñ ne lii war na ko mën a dal. ñu bantalewaat mu dal ci Yunus. Yunus ne gàccee ngi bëgg a am nag, mag du weer boppam. man maa tooñ sama borom, ndax bi may génnuma ci ndigal. kon xasanatul labraari sayyiatul muqarrabin, maanaam li yàlla mën a baal surga bi ci société bi mënu koo baal directeur bi. waaw njuumte bi surga bi def ci société bi mënuñu koo baal tabarakallahu
ki nga xam ne mooy kilifa gi yor société bi. kon nag bàkkaar bu ndaw la, ndax tey mën ngaa génn yow dëkk bi doo tàggoo, waaye ab yonent bu ko defee wala nitu yàlla dëgg ñu sanctionné ko. Yunus daal di jóg mais bu ba mu jekk sànni boppam ci ndox mi. waaw ndax nit ku baax balaa ñu koo atte mooy atte boppam. nit ku bon nag moom dañu koy atte mu naan du man ba keroog rek ñu koy dugal ci kaso bi. waaye nit ku baax moom bu ko dara dal na ay la yéwén man la. waaw loolu la soxna yuusufa ba defoon. waaw al aana xas-xasal xaq tey nag dëgg gi leer na ana raawattuhu an nafsihi maa doon sàkku yuusufa mu bañ. jigéen ju baax la moo tax yàlla fayee ko yuusufa dencaat ko. waaw dañ ko sànni woon tuuma. waaw tabaarakallaahu tuuma ja dem ba yuusufa xajatul ci dëkk bi mu teggil ko wan ne moom la. loolu nit ku baax a koy def. waaw Yunus daal di jóg rek sànni boppam ci ndox mi. yàlla yebal jën wi ne ko jël ko. waaw géej gi amul kaso waaye jël naa sa biir gi bi def ko mu di kaso bi nga ma koy tëjal ba saa bu ma neexee. Seydina Yunus alayhi salaam tabaarakallahu nekk ca biiru jën wa déggul ci biir géej gi lu dul ay sàbbaal subhanallah subhanallahi wa bihamdih subhana rabbi al azim subhana rabbi al a'la subuhun quddusun rabbul malaikati wa ruux. moom daal ay sabar rek lay dégg. yàlla mel noonu. gis nga Armstrong américain bi njëkk a dem ci kaw ba mu demee xam nga lu mu fa dégg nodd. baat bi jaaxal ko mu dellu si ñépp tàcc ko mu nekk héros tabaarakallaahu. yàlla dogal nag muy def vacances am ba dem Égypte. xam nga dëkku jullit ñi boo demee ci dëkku yéeféer yi doo dégg nodd, waaye boo ñëwee ci réewu jullit ñi nodd rek ngay déglu. waxtu wu jot rek da ngay dégg nodd yi. mu ñëw Égypte rek dégg nodd, mu dégg baatu noddukat bi niroog baat ba mu doon dégg ca kaw ba muy dem ca weer wa tabaarakallaahu. loola la topp loolu la topp tabaarakallaahu bañ wax ko lan mooy nodd. wax ne ci lislaam la bokk, ban wàccuwaay la nodd am ci lislaam ba looloo ko dugal ci lislaam. kon mu ngi noonu borom bi wax na ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. yàlla nee na amul lu ma dul sàbbaal xanaa yéen way ndijji bopp yi. ndijji bopp nag buñ ko waxee mooy nit ak jinne yéen a dëgër bopp. yéen moom am na ñuy sàbbaal am ñu bañ, waaye lu dul yéen ba ci micro bi ma téye mu ngi sàbbaal yàlla, ba ci këyit yi ma téye mu ngi sàbbaal yàlla, mbubu mi ma sol mu ngi sàbbaal yàlla, li ma doon ndekkee mu ngi sàbbaal yàlla. foofu Seydina Yunus alayhi salaam tabarakallahu nekk ci ñetti lëndëm fi zulumatin salaas. ñetti lëndëm. lëndëmu guddi gi ndax guddi giñ ko sànni, lëndëmu biiru jën wi ak lëndëmu géej gi fi zulumatin salaas. Seydina Yunus alayhi salaam daal di jànge ci sàbbaalu jën yi ni ñuy sàbbaale seen borom. mu jànge ca na Qaabil jànge woon ca baaxooñ ba ko wan ni ñuy suulee doomu aadama na xam ne suul néew picc ko koo jàngal. picc moo jàngal doomu aadama naka la ñuy dencee néew ci suuf. moo tax yàlla ne doomu aadama xanaa xamuloo ne rab yi umamun amthaalukum ay nation lañu comme yéen, man ngeen am lu ngeen jànge ci ñoom. tabaarakallah. moo tax doomu aadama tabaarakallah léeg-léeg nga gis mu defar train mu mel ni jaan juy dem. waaw léeg-léeg nga gis mu defar avion mu mel ni picc muy naaw. waaw yàlla ñu ko wax jànge leen ci ñoom. tabarakallahu. da nga daan dégg oto mbott, oto boo xam ne ki koy defar ci mbott la inspiré wu. waaw ba jël jëmm ji def ko muy oto mbott. tabarakallahu.
mu jànge ci ne man day def naa bàkkaar te yàlla li mu gën a bëgg ñu defal ko ko mooy ku ko sàbbaal ndax baatu sàbbaal ñëw na ci alquran ci ñetti tëggin ñëw na ci tëgginu fi'lul amri te mooy digle ñu sàbbaal mu ne sabbih isma rabbikal a'la foofu dafa digle pour ñu sàbbaal ko ñëw na ci maadin wane ne sàbbaal nanu ko bu yàgg mooy sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard yàlla ngi jàngale ne yow doomu aadama yaa mujjee ñëw waaye ñi la fi jiitu sàbbaaloon nen ma kon boo ma sàbbaalee ak nga ñàkk maa sàbbaal safuma yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard mooy fi'lul mudaari' bi di wan doomu aadama ne ko am na ñoo xam ne du ñu dañ di ma sàbbaal ba ila abadil abidin kon boo ma sàbbaalee baax na boo ma sàbbaalul yaa xam kon Yunus gis ne yusabbihu lillahi yàlla ndeke ñun nit bu ñu toogee bañ koo sàbbaal itam ndeke jën yi ci biir géej gi seen waxtaan yépp mooy sàbbaal yàlla mu ne kon xëy na lii moo neex yàlla kon nag naa ànd ak yàlla ci li ko neex naa ko sàbbaal ndax su ma ko sàbbaalee amaana mu jéggal ma samay bakkaar ca la ko wax nag kàddoom gu rëy ga tabarakallahu xam naa bu ñëwee ci ñaareelu partie bi rek incha allahu mottali ko